thème bi ñu tànn nag ni ko sëriñ Fàllu waxe rek nga xam ne bind nañ ko mu tasaaroo moo doonoon moom sa bopp ci wàllu koom-koom ak wàllu mbatiit muy culture ci gis-gisu sëriñ bi walla njàngaleem sëriñ bi waaye xam naa dañu xalaatoon rek jël benn pàcc bi bu ko defee waxtaane ko xëy na beneen jotaay ñu waxtaan lu jëm ci wàllu koom-koom xam naa ngir laltaay thème boobu muy as-siyaadatu thaqafiyatu fi fikri cheikh al xadim radiallahu taala anhu dañuy wax ne suñu boroom dafa bokk ci ay coobareem mu bind nit ñi def leen ay xeet def leen ay société ba noppi wuutale leen société bu ci nekk am ay pas-pas yu mu gëm am ay jikko ak i valeur yoo xam ne moom lay jàpp am ay teggiin yoo xam ne moom lay doxale am aw gisiinam ci àdduna am aw dundiinam ca na muy solo na muy waxee ñam ya muy jëfandikoo na muy dëkkee loolu lépp xeet wu nekk danga koo am man koo wuute ak yeneen xeet loolee nag daanaka bu ñuy wax culture loolu la ëmb loolu nag coobare suñu boroom la mooy xeet wu nekk dana am lu ko wuutaleek weneen xeet waaye wuute googu du tee mën a jaxasoo du tee mën a jariñente yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila li tacaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum kon wuute gi coobarey suñu boroom la nga xam ne kenn ku nekk mënoon naa gis ne moom ni muy dunde ak li mu gëm ak ay jàng li nga xam ne mooy culture am ni mu amee sañ-sañ dund ko ni la ñeneen amee sañ-sañ dund ñoom it lañu gëm mu mel ni àdduna bi fii mu tollu dana am société yoo xam ne dañuy bëgg ñoom loolee nga xam ne mooy seen culture mooy tasaaroo ci àdduna bi ba nga xam ne ñépp dañuy gise ni ñuy gise di dund ni ñuy dunde loolee ñu cay def ay pexe yu ñu man ba tax na dana am sax ñoo xam ne mën nañoo dem ba seey ca seen culture yooyee bàyyi seen culture bopp te nit ki nag bu demee ba seey ci beneen culture moom ci boppam sax ak amam daanaka dootu amati communauté walla mbooloo mu amoon seen ay baax ak aada ak pas-pas dem ba bàyyi ko dugg ci beneen culture day mel ne ñoom seenug nekk daanaka day seey ca ñu toll ci jamono joo xam nag dafa ubbeeku ku nekk boo sàgganee tuuti la nga am ci culture dana seey ndax yeneen culture yu am doole dana ñëw mëdd la ndax jamono moo indi ak ubbeeku boo xam ne doon ne culture ak garab la sa gos boo ko suuxatut ba mu dëgër ami reen ngelaw li bu ñëwee mën na ko yóbbu dëjjati ko yóbbu walla mu rocc ko ba dootu amati xob mu dese banti kese moo tax nag waxtaane li ñuy wax moom sa bopp ci wàllu culture doon lu am solo rawatina nag ñu dugal ko ci biir njàngaleem Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ndax xam ko dafa baax dana tax nga xam li nga am ni nga koy sàmme xam la cëslaay ya nga xam ne ca la taxaw loola dana tax mu ñoŋ dana tax mu gën a sax dana tax mu gën a yaatu kon ngir waxtaane tomb boobu thème bi dañ koy tënk rek ci ñetti tomb mooy danañ ñëw ci jëmmi as-siyaada saqaafiya
muy man ko wax souveraineté culturelle wala moom sa bopp ci mbatit nuñ ko mën a dégge ak solo su mu am. ñaareelu tomb bi ñu ñëw ci loolu nag ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ñëw nag ci ñetteelu tomb bi mooy jeexit ju mu am ci dunduk murit yi ak dunduk ba ci Sénégal ci boppam sax. doga ñëw jeexale ko ci ay xëy na loo xam ne mën naa mën a doon nu ay ndénkaan. jëmmi culture ci dañ ko gën a miin waaye baatu wolof bi mooy mbatit. solo si mu am ndax waxoon naa léegi bi may tàmbali ne li mu ëmb mooy pas-pas yiñ am, valeur yi ñu am, aada yi ñu am, làkk bi ñu am, ak yépp yoo xam ne daal ñun ñoo ko baaxoo di ko doxe ni ñu gise ni ñu war a dunde ci àdduna. loolu yépp buñ ko dëxëñee mooy doon culture, mooy jox ab société li nga xam ne mooy jëmm, mooy melokaan wi koy wuutaleek yeneen. mu am solo ndax dana bennale aw xeet woo xam ne ñoo bokk am benn culture ñépp di ko dund. loola dana leen gën a mën a bennale, dana leen jox identité, dana leen ràññale ak ñeneen. ndax tey boo xoolee man nga ne lislaam am na saqaafa islaamiya boo xam ne mooy wuutale diiney lislaam ak yeneen diine. waaye ci biir lislaam société yi nekk ci biir teewul donte ci lislaam la ñuy nàmpe am na ay culture yu leen di wuutale léeg-léeg ca nañuy dunde. kenn ku ci nekk kon lay sa culture mooy sa jëmm, mooy sa xarkanam, mooy sa carte identité bu lay wuutale ak ñeneen. waaye ci biir aw askan seen culture moo leen di joxoñ fi ñu war a jaar. ndax nit ñi seenu doxalin la koy tënk mooy pas-pas yañ am ak gis-gis yañ am. loolee lu ñuy baaxal ca la ñuy dellu baaxal ko, lu ñuy bonal ca la ñuy dellu bonal ko. mën naa ne mooy seeni nattukaay yu ñuy natte lu baax ak lu baaxut, lu jaadu ak lu jaaduwut, lu rafet ak lu rafetut. kon moo tax mu am solo lool ci société bu nekk mu yombal communication ak jokkoo ci biir nit ñi. moo tax boo nekkee ci aw nit dem feneen jël fa beneen culture ñëwaat ca fa nga dëkk léeg-léeg sa jaxasoog ñoom xaw a jafe. léeg-léeg jaxasoog ñoom xaw a jafe ndax fa nga jóge am na lu ñuy rafetlu loo xam ne fi nga dellu si rafetlu wuñ ko, wala moo am loo xam ne rafetlu wuñ ko nga ñëw fi nga dëkkoon ñoom ñu rafetlu ko. boo ñëwee nag bëgg nit ñi nga fekkoon ñu am nu ñuy dunde, nga am yeneen xalaat ak yeneen gis-gis, ñëw fekk leen bëgg ñoom ñu soppi nañ nekke woon, yow ci sa bopp yaay mujj xat. kon culture lu am solo dana jàppal communication. réew mu nekk ñu nekk am nañuy teggin. li nekk ay teggin ci ñun mën naa am feneen ci beneen culture boo xam ne du fa doon ay teggin. lu doon ay teggin feneen boo ñëwoon fii du fi doon ay teggin. ci misaal bu gàtt rek ñun sëriñ bi mi ngi ñuy jàngal ci ay teggin bokkul ci ay teggin ci koo xam ne dalaa féeteg mat nga ne ko jàkk di ko xool loolu boo demee ci naaju. waaye fi ne am na société yoo xam ne ñàkk xool nit ki ak yabeel la ko jàppe. dafa bëgg nga di ko xool ci ay bëtam. boo ko xoolul rek day mel ne nga xam ne loolu culture yu wuute moo koy waral. am na looy tagge nit fi barab mu doon aw xas fi beneen barab, loolu day am. kon culture yooyu yëpp dafa dugg ci biir culture ndax moom mooy tax communication yomb. ñoom suñ maamoon ñi jàng wayi naar yi da ngay gis léeg-léeg ñuy nuróole soxna ak kéwél. loolu dafa rafet ci ñoom, aw tàgg la. waaye fii tey soxna soo fi ne woon nuróole ak kéwél wut aw xas lay doon ci moom. ci misaal wane ne nit ñi dañuy wuute. léegi nag
mbirum culture li tax mu xaw a mat a bàyyi xel mooy ku bëggoon a soppi aw nit soppi seenu doxalin ci seen culture nga koy jaarale da ngay fexe ba soppi seenu gis-gis rek seenu doxalin daal di soppiku moo tax ñi bëgg a yàq gis-gis yi la ñuy soppi mbir mu nekk na nga ko gise woon la ñuy fexe ba nga am ci beneen gis-gis bu masalan bu ma doon jox misaal yi nga xam ne kenn bëgg koo tudd ci barab bi sax muy yu bon yooyu nga xam ne ñi ngi ci jàpp ay nit xam nga boo demee woon fi mu ne ci niñ ko doon tuddee ci dictionnaire yeeg yëpp dañ ko doon tuddee shuzuz jinsi xam nañ li may wax maanaam day mel ne lu génn reegal mais fi ne ñi ko bëgg a tasaare dañuy dem ba soppi tur woowu tudde ko misliya nga xam ne bàyyi nañ tur woowu nekkatul shuzuz waaye ñaar ñu bokk di ànd bokk jins di ànd noonu la ñuy def luñ jàppe woon jàngoro la ci gis-gisu nit ñi dañ ne lii ku ko daal ku ci nekk da ngaa feebar léegi dañuy dem ba gëmloo ne du feebarkat nit ki yàllaa ko koy bindee ni muy binde kii mu bëgg lii noonu lay binde kii mu bëgg lee loolu bind la kon lu normal la nga xam ne ngir nga nangu ko dañ koy soppi ci sam xel ndànk-ndànk moo tax mbirum culture doon lu doy waar ca ki nga xam ne da nga gëm culture am lu ci baree bari da nga koy sopp doo ko noonu da ngay bëgg a mel ni moom moo tax réew yu mag yi lu ne la ñuy dépenser fi mu ne nii ci ngir tasaare seen culture boo demoon Dakar gee réew mu mag mu nekk am na fa centre culturel boo demee Allemagne am nañ fa Goethe boo demee France yi am nañ centre culturel boo demee Angleterre am nañ fa British Council lu ne am nañ bu ma la jox misaal rek ci li ñuy dépenser ci misaal li ñuy dépenser ci ngir seen culture tasaaroo ci àdduna bi Allemagne boo ko jëlee ci 2020 wax nañ ne 14 milliards la def ci dépenser ci mbirum culture ngir culture a mën a tasaaroo 14 milliards euro laa wax de benn euro bu nekk 650 defe naa ne kon benn milliard euro 600 nangam milliards lay doon mu dépensé ci 14,5 ci ay milliards ci 2024 ci misaal Angleterre lim dépensé ci wàllu googu ci wàllu tasaare culture am 161 millions livres sterling yi mooy seen junne sterling yi boobu nga xam ne benn bu ci nekk mat na 750 ci suñu xaalis ñu dépensé ci 160 nanga millions ci benn kuréel rek al majlis as saqafi al birtani loolu la dépensé ci 2023 2024 France gii am na benn programme li mu tuddee diplomatie culturelle ak influence 850 millions euros la ci dépensé ci 2024 ca pàcc bu ndaw la rek ci li muy def ci culture ngir culture am tasaaroo ngir loolu wax la influence ci wàllu culture fexe ba sa culture tasaaroo ci àdduna bi dafa am solo ñu bari nag dañ ko dul xam ci misaal bi ñu fi njëkkee organiser ab colloque international invité ci ay boroomi xam-xam yu jógee ci àdduna bi ngir lañ ca jublu woon buñ ñëwee ngir ñu man leen a waxaa xamaale sëñ bi ndax nit ki doon na ko ñëwal rek ma wax la maay kan waaye da ngay indi thème ne ko ñëw leen wax leen ci li ngeen xam ñu nit ñu wax leen ci su njàngaleem sëriñ bi waaye am na fii ñu doon wax ñii dañuy yàqub xaalis rek yàqub xaalis fekk te bu ñu xamoon ñeneen ñi li ñuy def ci loolu réew yi fi mu ne am na réew yoo xam ne at mu jot am nañ programme bu ay visite di tànn ñi nga xam ne dañoo am influence ci dëkk bi wala ay ndaw lañ yoo xam ne ëllëg mën nañoo am influence ñu leen di invité ci seen réew di leen defal ay tournée ñuy dem gis seen i ni ñuy dundee seen dina expliquer seen politique dina expliquer seen administration dina expliquer seen culture ñuy def tourisme ba def ko mat une semaine wala ñaari semaine delloo si leen ñu ñibbi seen kër luñ ci jublu ngir nga xam leen xam seen culture xam ñooy ñan naw leen boo leen nawee ëllëg foo nekk mën naa am sax mën ngaa dem ba nekkal leen fa tuddoo ko yëg loolu kon moo tax culture doon lu mat a bàyyi xel buñ nee nag siyaada saqaafiya mooy moom sa bopp ci wàllu culture lan la tekki
lim tekk mooy ku moom sa bopp ci wàllu culture da nga mën a sàmm yow yaay ki mën a sàmm sa li nga doon sa identité yaa koy mën a sàmm yaay mën a fexe ba nit ñi jàppee la ki nga doon ndax loolu am na yow mën ngaa jàppee sa bopp am noo jàppee sa bopp li nga gëm ne moom nga doon mais ñeneen ñi jàppewuñ la noonu bokk na ci am siyaada am souveraineté mooy nga fexe ba ñeneen ñi sa li nga gëm ci yow ni nga jàppee sa bopp ñu jàppee la noonu waaw loolu lu am solo la waaye ki am moom boppam ci wàllu culture société bi moom boppam ci wàllu culture mooy ki nga xam ne ay valeur am ak i baaxam du ca topp kenn du ca toppandoo kenn du ca nekk al toppe waaye mooy ki nga xam ne it culture am da koy jël def ko jumtuwaay ngir xool aw doxinam ak ëllëg fa mu jëm kenn du ko wax ne yow fii nga war a jaar lii mooy développement fokk nga jaar fi nga def moom mooy waxal boppam fi mu bëgg yegg ak na muy def ba yegg fa sukkandiku nag ci culture boppam kooku mooy ki am souveraineté ci wàllu culture waaye ki am souveraineté ci wàllu culture mooy ki nga xam ne it mën naa jàmmaarloog yeneen culture bu ca amee lu mu ca mën a jariñoo mu jariñoo ko ca du ca seey waaw mën a ubbeeku ci àdduna bi ca du seey ci àdduna bi nga xam ne lii ñuy wax mondialisation culturelle mën naa am lum ca dugal moom waaye du ca seey ba dootu amati waaye nag fu ñuy waxe am na lu baax lum ca mën a boole nu ñuy sàmmee souveraineté boobu mooy moom sa bopp googu dañ koy sàmm ca nañ koy sàmme bokk na ca lii nga xam ne mooy sab yar ak sam njàngale nekk ci sa loxo nga di ca dugal sa culture boobu mooy sa pas-pas yi ak sa jikko yi nga gëm ak sa teggin yi nga gëm aw li nga jàpp ne mooy lu baax nga dugal ko ci sa système bi ngay jàngalee di ko jàngal say njaboot di ko jàngal say ndaw waaye bokk na ci sa làkk yi nga am nga ñoŋal ko aar ko ndax ku ne xam ne saw làkk li ëpp ci sa culture ci saw làkk la nekk léeg-léeg làkku jàmbur da lay indaaleel culture jàmbur làkku jàmbur da lay indaaleel culture jàmbur moo tax saw làkk jiital ko lu am solo la loolu bokk na ci li ñuy sàmmee siyaada saqaafiya waaye xam ni ngay jaxasoog ñeneen it nga xam ne sa jaxasoog ñeneen duñ la ko imposer yow yaay xool ni ngay koy jaxasool la ngay jël ci moom ak la nga dul jël ci moom te loolu léeg-léeg réew yi néew doole ñu imposer leen ay mbir yoo xam ne seenu néew doole moo tax waaye dëppawut ak seen culture dëppawut ak seen aada dëppawut ak seen doxalin waaye bokk na ci li ñuy sàmmee souveraineté boobu mooy li nga xam ne mooy jumtukaay yuy tasaare ay xibaar ak yu ni demee mooy moyen de communication yi nga fexe ba jëfandikoo boo xam ne dana tax sa culture gën a sax gën a tasaaroo gën a dëgër waaye fexe ba yar nit ñi it ci ñu gëm liñ doon gëm seen bopp mooy culture bi ñu am ñu naw ko loolu kon mooy pàcc bu njëkk bi aju ci lan mooy culture ak njariñam ak souveraineté culturelle jëmmi bu ñëwee nag ci sëñ bi ci boppam radiyallahu taala anhu siyaada saqaafiya fi fikri Cheikh al Xadim ci sëñ bi mooy moom sa bopp ci wàllu mbatit dañuy njëkk ci moom sa bopp ci boppam maanaam fi ni ko sëñ bi jàngalee ak ni mu ko dundee ndax moom sa bopp ci mbatit ci culture ab pàcc la ci da ngay mën ngaa moom sa bopp ci wàllu yu bari wàllu politique nga moom ci sa bopp wàllu koom-koom nga moom sa bopp waaye tey comme wàllu culture nga moom ci sa bopp waaye li ñuy njëkki jëmmi mabda u moom sa bopp principe u moom sa bopp ci sëñ bi la ñuy njëkk a wane ba noppi sëñ bi ak moom sa bopp ci mu tàmbalee ci moom wala cëslaay li mu am ci moom wala fi muy balle mooy tawxiid bi mu am maanaam gëm yàlla ni mu ko gëmee ak wéetal gi mu ko wéetal
tax na munta nangu geneen kilifteef gudul kilifteefu suñu borom ci foofu la moom sa bopp tàmbalee nga dem ba gore ci keneen ak ci leneen lu dul yàlla kon foofu la sëriñ bi tàmbalee moom ak moom sa boppam moom te loolu bari na am na anam yu mu feeñe danaa ci tudd ñetti anam gu njëkk gi mooy bañ gim bañ toroxlul wala nangu beneen autorité bul autorité suñu borom nga xam ne léppam yàlla kese la dara raxu ko te loolu mu wax ko lu ci nekk dama ciy junj tuuti benn rek ci li mu wax ne jaalta ci mafatihul bishri jaalta kulli xaalisan muwahida walil ibadi qad gadawtu murshida sama lépp dafa sell dara lu dul yàlla raxu ko may wéetal yàlla boolewuma ak yàlla dara amul benn autorité bu may nangu bu dul autorité suñu borom kon foofu la ak moom sa bopp tàmbule ñaareel ba nga doylu nag ci lépp lu dul yàlla al istighnaa amma si wallahi subhanahu wa taala doylu ci lépp lu dul yàlla loolu sëriñ bi da cee sori woon wax na ko ci xasida gi mu tënke wahum min baadi galabihim sa yaglibuun wax ne mustaghniyan billahi an arbaabi wa bi muhammadin an il asbaabi dama doyloo yàlla ci lépp lu mën a doon luñ mën a def kilifa man yàlla doy na ma ci kilifa doy na ma buur am na ñoo xam ne alal lañ def mooy seen buur am na ñoo xam ne bakkan mooy seen buur am ñoo xam ne matériel mooy seen buur am ñoo xam ne ay nit yeneen nit ñu am doole ñoom lañ defi buur mu ne man yàlla kese yàlla rek mooy sama buur te loolu daf koo saxal ci xaalul yarkan waxe ko ci anam goo xam ne lii tax nit ki bañ a doylu ci keneen ñaar moo ci ëpp solo mooy nga ragal ko walla nga yaakaar ko yaakaar ak ragal mooy tax léeg-léeg nit ki di topp ci keneen mu ne nag moom ñaar yooyu yàlla rek la ko def fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diini wax ne wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini waaw bu dee lu may soxla lu may bëgg ci yàlla laa koy bëgg ndax moom moo ma mën a jox lu ma doy yughnini moo dellu ci arju bu dee lu ñuy ragal ma bëgg lu ma ci fekk mënuma koo yàlla kese yàlla rekk moom moo may fegal moom rekk laay ragal kon moom rek moo mat a ragal ki nga xam ne moom bu teggee loxoom ci yow doo mucc kookoo mat a ragal waaye koo xam ne bu la teggee loxo dara du la mënal dara kooka mooy ki nga xam ne moom mat a ragal moo tax mu wax ko ne ñi nga xam ne ci lañ ma doon puus ngir ma dem ànd ak ñoom nekk ci seen ron duma leen soxla ndax ñoom mënaluñ seen bopp dara anna ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini waaye ca rum naa ca la doon waxe ne katabtu fi lbahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini ca ñu fi nekkoon mooy buur yi fi nekkoon buur yi réew mi ca la doon waxee xaalul yarkan ji waaye tubaab bi it gis nga li mu waxee ñoom barab yu baree bari du tàllal loxoom ci ñoom kon yaakaaru leen ci dara ragalu leen ci dara ñetteelu mbir mi nga xam ne day wone ak moom boppam ginnaaw nangu maanaam gore ci lépp lu dul kilifteefu suñu borom ak doyloo lu dul suñu borom waaye it moom sa décision bopp xaraaru bopp sëñ bi maam décision moo ko mos a moom waaw décision ay orientation moo ko mos a moom mosu cee al toppee day xool ba dara doy ko mu def loola moo taxoon mu nu wax ne bam maanaam loolu décision boobu moo ko mayoon mu mën a jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam directement ci jamono jooju nga xam ne loolu bokkutoon liñ miin booba
jekki-jekki rek na man sama yonent bi mu rek mooy sama kilif ubayu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa loolu décision ku moomul sa décision jamono boobu doo ko ñeme waaye nag moom li mu doon wax mooy dara day dem ba leer ko zahara lii an i'tisaaman bil kitab wa bi xadiisil mustafa huwa sawab damaa dem ba mu leer ma xam ne jafandu ci alquran ak sunna mooy li jub ma nekk ci kon loolu décision la loolu ku moomul sa bopp mënoo ko moo taxoon mu ne ca iqra wa rabbuka al akram baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul kon moom rek moom laa def kilifa kon ñett yooyu ma wane mooy li fi sëriñ bi teg ak wala liy jëmmal moom sa bopp ci sëriñ bi kon nga xam ne sëriñ bi ak moom sa boppam dafa feeñ ci bañ a topp al nekk al toppe bañ a toroxlu lu dul yàlla doylu ci lu dul yàlla moom boppam ci ay décision loolu nag boo ko indee ci wàllu culture da cay daal di feeñ ci wàllu culture it sëñ bi da cee moom boppam te loola naka lañ ko mën a wanee mën nañ ko wanee ci ñaari mbir mu njëkk mi ba mu ñëwee moom sa bopp goo ko xam ne moom la doon dund xam ne yàlla rekk mooy kilifaam amul kenn kum am ci yow li ñuy wax complexe d'infériorité maanaam koo xam ne bu taxawee ci sa kanam xeeb na boppam amut mais loolu it moom la jàngal murit yi nga xam ne ñoom la àndaloon ndax ku ne xam na ne boo bàyyee sa li nga doon jëggaani beneen culture loolu lan lay tekki day tekki ne yow da ngaa gis ne bee moo gën bi nga yor wala li muy tekki mooy yëgoo ne yor nga benn yëgoo bi nga yor wala nawoo ko te am na lu Ibnu Khaldun waxoon nee na kay roy maanaam kuñ not da ngay bëgg a roy kala not da nga koy roy ci na muy solo lam gëm ak na muy dunde diineem ak ay aadaam ak yépp kon topp nit ki mooy da ngay suufeel sa bopp bàyyi li nga doon ak ki nga doon di ko topp mu waxoon ne innal maghluba mulaun abadan bil iqtidaai bil ghalibi fi shi'arihi wa ziyihi wa nihlatihi wa sa'iri ahwalihi wa awaidihi loolu nag dafa tasaaroo woon nag moom jàngoro ju amoon ci suñ jamonoy sëriñ bi mu ñëwee dañoo amoon xawoon a xeeb suñu bopp par rapport ak tubaab bi wala par rapport ak naar bi ba tey ñaar yépp ci wàllu diine ak wàllu xeet ci Masaalikul Jinaan ñaar yépp da caa feeñ maanaam dem ba ku ñu nit ku ñuul jàpp na ne yëmut ak ku weex ñu dem ba jàpp ne ku weex moo ëpp xel moo gën a ñaw moo ëpp dégg nga xam ne yow boo ko xasee yëg yow dootoo jéem a jàpp ne war ngaa mën a yegg fi mu yegg loolu rek da ngay daal di jéng sa bopp ci départ gu leen ki nga war a course ki nga xam da ngeen a war a course nga jàpp ne moom fas wi mu yor moo man saw fas kooku man doo sonn da ngay daal di toog rek moo tax sëñ bi teel a saafara loolu gëmloo ne ñi ne nit ki nga sa der bu ñuul bi taxul sam xel gàtt waaw gis nga mi ngi doon leen wan kon day mel ne bu ko dee wax bu ko dee dàq rek mooy lu fi nekkoon la lu fi nekkut luñ gëmutoon bu jar mu di ci wax waaye comme mi ngi koy wax rek mooy comme ci mentalité yi suñ maanaam ci xel yi looloo ngi ci woon moo taxoon fa lay si yujibu sawadul jismi safahatul fata wa su'a fahmi am na weneen bayit woo xam ne danaa ko dégg ci docteur Khadim Sylla mi boo xam ne moom beneen dimension la yor même bayit bi la waaye lim ko daaneele dañoo bokkut mooy beneen Masaalikul Jinaan bi nga xam ne day mel ne bee ci la doon wax ci wàllu maanaam intelligence waaye beneen bi ci wàllu diine
am na ñu ci xeeboon seen bopp jàpp ne fokk nga am maanaam fokk nga jaar fu sori ba sax am na daraja yoo xam ne boo dee nit ku ñuul waroo ci mën a àgg. Sëñ Tuubaa ne walaysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi qismi, maanaam der bu ñuul teewul nga mën a am cër bu màgg. te loolu gis nga ni mu ko leerale ci Masaalikul Jinaan ci ay bayt yu bare bari. waaye yemu ci, dafa ñëw nag jël benn cas traité ko ci anam gu doy waar. mooy boo demee ci Ilhamu Salaam ni mu leerale mbirum tubaab yi niñ mel dëgg ak ñi nga xam ne dañoo waru ci ñoom ba am complexe ci ñoom ak loola lam leen jural. mu wax nañ mel ci bayit yu bari du jar may wax bayit yi waaye dama koy junj rek ba fam tàmbale ne wa ba'du fal majuus wa nasara saaru li iblis al ghawi usara. day mel ne ñoom ay maanaam prisonnier iblis lañ. wax lu bari ci seeni jikko nañuy def, dañoo mel ne ñu màndi, dégg nga, dañuy yàq ci suuf si, dañuy def luy waral merum yàlla, maanaam amuñu ay teggin, kajay mag du yërëm gone ga du topp mag ma, wax ci ñoom lu baree bari. waaye mu ne nag li doy waar mooy noonu ñu mel, nga xam ne mooy niñ mel. am na ñoo xam ne jàppewuñu leen noonu, waaye la tax ñu jàppewuñu leen noonu ci ñoom la. benn dañoo réer, benn dañoo topp seen bakkan, mooy dañoo bëgg ca lañ yor. moo tax mu ne wa zannahum ahlul hawa wal jahli li sha'nihim ahlal ula wal fadli. ñi nga xam ne dañoo réer ak ñi nga xam ne moom seeni bànneex la ñuy jaamu, kum nekk ci sa loxo mën nañ laa ñëw jaamu la. ñooñu ñépp dañoo jàpp ne nasraan bi ca mooy tubaab bi, mooy colonisateur bi booba, ñoom ñoo am ngëneel, ñoo am kawe gi. wa zannahum kullu safihin ghumri saadaati ahli zil jalalil ghurri. ñi nga xam ne seen xel moo dese rek ñoo leen def ay sang. wa zanna man lam yaqilu waghtarru annahum humul kiraamul ghurru. waaye léegi bi ñu leen jàppee noonu, jàpp gi dafa am lum jur ci ay comportement. maanaam ki nga am complexe am fokk ba di ko topp, loolu dana am, maanaam loola lim lay jural mooy topp ko. moo tax mu ne wa taawa'uuhum bi zina wa sariqa wa ghayri zeyni min fi'alil fasaqa. complexe gi ñu am ci ñoom moo tax ñi da topp. bari na koo xam ne bu fi jóge woon, bu fekkee ne dafa complexé, dama yàlla baal, mu jóge fi dem feneen ñum naw, luñ nekk rek da cay nekk. day mel ne dana rus ñooñu di def dara, donte xam na ne lii ak mooy yàlla la, waaye dana am complexe ñu koy def mu bañ caa ànd ak ñoom, ndax naw gim leen naw. waaye ki nga nawut la muy def doo ko nawloo. moo tax mu ne wa taawa'uuhum bisina wa sariqa wa ghayri zeyni min fi'alil fasaqa. waaye mu àgg ci loola nag lam leen di jural ñu dem ba fàtte yàlla nag. loolu mooy li ci gën a doy waar. wa ba'duhum qad nasiya al jalila li xawfihim wa nasiya rasula. àgg sax ba ci toppatoo yàlla. wa minhum man ahmala taati wa fawada al amra ila al usaati. bàyyee leen say mbir, wax ca lu baree bari. kon loolu sëñ bi mu ñëwee noonu la waajale lii nga xam ne mooy moom sa bopp ci wàllu culture. mooy bañ a am complexe ci keneen, bañ a waru ci keneen, bañ a jàpp ne keneen a la gën. waaye beneen mbir ma mooy noonu mu ko jàngalee, noonu la ci yare njaboot gi, yar ci taalibe yi, ba ñim yar ñu gis ci ñoom fit wiñ gis ci ñoom, ñàkk complexe giñ gis ci ñoom. waaw dama koy faral di misaal ci ni ñu waxee ne borom daaru bi ko sëriñ bi yónni ca borom ndar, nga xam ne ci daara ji la jóge rek, am nañu ko doon wax da ngay àbbi daraay rabal ngir fa nga jëm nangam. waaye na ko sëñ bi yónnee
nam mel la demee waaw ca ba mu demee fit woom fa wane ci niñ ko nettalee nga xam ne seen protocole yooyu ñuy def naan da nga koy jox do sañoo man li nga war a jox kilifa gi da nga koy teg fi barab lu mel ne palaat wala dara ñu jox ko ba mu demee bàgg ni ñu ko waxee dana leen sama loxo ak loxoom loolu lañ ma sant woowu fit kon mooy amul complexe ci ñoom noonu it lañ ko gise ci ñim yaroon li sëñ Moussa Ka di nett li ci sëriñ Momar Mané sëñ Momar Mané ko tontu moo ne ko da ngay nàngam dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk loolu da ngay xalaat delloo sa xel ci jamono jooja kuñ daan tudde baadoola ak buur nga xam ne buur ni mu ñàkke woon lu koy tënk constitution amul lu ko neex mu def kum neex mu ne tëjal leen ma kum neex mu ne reyal leen ma nga mën a taxaw ci fitu waxeek moom noonu loolu sëñ bi da cee yar nit ki ba moom sa bopp gi foofu lay njëkk a feeñe waaye sëñ bi yemul ci loolu dafa waaj ba moom sa bopp gi ci wàllu culture mën a nekk maanaam am na sëñ bi bu ñu waajalutoon su fekkoon ne tey bindul dara xam-xam foofu dañ koy jéggaane waaye ñun li ñu waroon a soxla ci xam-xam jox nañu ci cëslaay ak laltaay boo xam ne bu ñu ko xamee leneen luñ jël leneen lu nekk mën nañoo xool la ca baax luñ dolli ci luñ yor waaye duñ ko weccoog dara nga gis domaine bu nekk bind na ca ci domaine yi ñu gën a soxla mooy domaine yi diine ndax diine fi lañ lay soppee boo melee ni nga war a mel gëm li nga war a gëm am teggin yi nga war a am pas-pas bi ko war a am loolu ñoŋ nga leneen lu mu doon bu ñëwee mën nga caa jariñoo la nga ca bëgg a jariñoo waaye doo ca loroo moo tax lim jiital mooy production bu am solo bi nga xam ne def na ko liggéey bi nga xam ne def na ko ci bind lu baree bari na mu ko waxoon dama warlu naa leen li nga xam ne maa ko warlu mooy li ngeen war a jàng dénk naa leen ngeen jàng waaye warlu naa leen taalifal leen ko nga xam ne loolu mi ngi tàmbali waaj ngir ñu mën a moom suñu bopp ci wàllu googu nga xam ne waaye yemu ca dafa daal di wut ay barab yoo xam ne ni mu bëgg ñu mel ni fa la ñuy waajale mooy barab yu ñuy jàngale ak di fa yare di fa tarbiya ni mu xere woon ci di beru foo xam ne dafay waajal ñi muy waajal ba fu ñu dem ñoo leen di soppi waaye duñ fa soppi koo mooy daari tarbiya yi mu taxawal ak anamu yar bi nga xam ne indi na ko ba génne ab génération boo xam ne culture bi ñoom dañ koo jëmmal dañ koy dund mooy am njàngaleem moo tax ñu mën a moom maanaam murit mën a moom boppam ndax sëñ bi da ko ko waajalal bu dee xam-xam waajalal na ko loo xam ne ab yóbbal la ci doon yar ak barabu jàngukaay ba noppi génne nag ak maas koo xam ne ñi ngi jëmbal culture boobu samp ay dëkk yoo xam ne même nañuy dunde ca dëkk ba sax moo ko définir royewu ko fenn maanaam ndax moom léppam da ko tëral ci anam goo xam ne da lay dimbale ci mission bi la tax a jóg muy maanaam mission bi mooy yar nit ki ci jaamu yàlla ak jub même dëkkukaay da lay dimbali ci loolu am na noo bëgg a mel sa dëkkukaay du la ko may moo tax bi mu ñëwee mu xalaat dëkkukaay boo xam ne dafay li tubaab di wax fonctionnel maanaam dalay amal njariñ ci li nga bëgg boo gisee nu muy dëkk bu mu sancal boppam da ngay gis jàkka ja mooy nekk ci digg ba lépp jàkka ji day mel ne mooy centre dëkk bi lépp dañuy xam ne dëkk bi comme dëkkub jaamu yàlla la na muy nose kër ga ak kees ya ak loolu lépp dafay dëppook yarub lislaam ma koy faral di wax ne léeg-léeg ñun da nga bëgg a defar sa kër da ngay woo ab architecte boo xam ne France la jàng wala Allemagne nga ne ko defaral ma plan moom lam jàng ak ñooña nañuy dunde lo plan boobu la lay defaral yow bu la ko defaralee boo cay dund da ngay gis ne méngoowut ak ni nga war a dundee da lay tabaxal kër goo xam ne góor gee buntub góor a ngi nii jàkkaarloog buntub jigéen
bu jigéen ji génn di war a sangu ji romb buntu góor bi yow ci sa bopp maanaam ni nga maanaam du fonctionnel par rapport ak ku bëgg a yar ak njabootam amoo foo ber gone yi amoo foo ber soxna yi yow ci sa bopp beruwoo te léeg-léeg war ngaa mën a beru ndax sëñ bi du dund gépp da koo nos ndax am na ku ko laajoon maanaam dëkk bokk ak sa soxna benn néeg nga xam ne lépp maanaam ngir day jàngale rek nga xam ne sa dund dafa am lu ko war a façonné mu misaal ko ne ko mi ngi mel ni day nga nekk ca tool ya ñu toll ci di paax nag xëy na ñuy nekk ci ñu yàgg ci ay tool ñoo koy xam ñuy paax nga yor sa ndaa teg ko ci sa taatu garab toog dend ak moom danga mar naan maroo naan loolu dana waral wéradi ca ñay bay danañ la raw nga dégg ci ne kon nit ki ak dundam war na ci am waxtu woo xam ne daf caa war a beru ngir jaamu yàlla te am na nooy dëkke beru ngoogu mënatoo ko nga gis ne dëkkiinu yëpp da koy tënk ci sag jaamu yàlla at yi ci ginnaaw dama ab tournée bu ñu doon def ab gëstu bu ñu doon def nekk ci boori Koungheul ñu nga xam dañ doon dox ab saalu ba lépp enquête dugg ci biir dëkk bëgguma wax dëkki pël yi bañ a tooñ waaye da ngay dugg ci ab dëkk doo xam néeg fu mu féete doo xam fu kër gi yam fu néeg ba yam nga ba mu yàgg nga duggaat te geneen kër doo xam distance bi ñu nekk ci diggante boobu di diggante ba mu yàgg ma àgg ci benn penc moo xam ne rek ba ma ne yóolu ci penc dama ne fii ay murite fi dëkk penc ma dañ faa fekk as jàkk ci digg penc mi kër sëñ bi kër gu mag nekk uuf penc mi ma dugg ci ñu bañ duggee ci kër gi ñu gis ay kees moo am kees gu nekk ginnaaw am bi ma laajee ñu ne fii taalibeb sëñ Malick Basine moo fi nekk maanaam foofu ma daal di xam rek gis nga loolu xam naa ma gën a gaaw tuuti léegi nag sëñ bi loolu mu liggéey ci wàllu moom sa bopp ci wàllu mbatit bu ñu xoolee dañuy gis yi ko téye ci jamono ji suñ jamono ji ba léegi moom sa bopp googu sëñ bi waajal na loo xam ne am na ay kenu yu ko téye ba tax war nañ koo mën a sàmm foo xool da nga gis ne murid yi ci wàllu ay jàngukaay yoo xam ne ñoo ko sampal seen bopp ca lañ fay jàngale dañ koy lal ci njàngaleem sëriñ bi loolu ci tax suñ bopp gi mën a wëy la yaakaar naa jërul lim li ñu xam ci ay daara yu mag Xelkom Azhar Mujamaa bi Mahadu Durus daara ji ca Poroxaan boo ko doon topp day bari daara yooyu yëpp nga xam ne yu baree bari yu dul jeex yooyu yëpp nga xam ne njàngaleem sëriñ bi mooy référence bi mooy référentiel bi loolu lu am solo la ci moom suñ bopp ci wàllu culture bi ñaareel ba yi nga xam ne ay tasukaayu xibaar la moo xam ay télévision ay rajo ay organe de presse la loolu li ci yoonu murid am bëriwut ab communauté bu ko am ci Afrique ab communauté loolu lépp day wane ne am nañ lu war a mën a tax ñu moom suñ bopp ndax organes yi nga am da nga cay war a jàllale sa culture bi nga am te loolu yaakaar naa ne ñi ëpp lu ñu am ci yu mel noonu la yoo xam ne war nañ cee mën a wax ak nit ñi mën nañ cee orienter nit ñi mën nañ leen cee jàllale culture bi nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi te loolu ma nga tàmbulee ci moom sa bopp xëy na ñu bari xëy na ñu ngi koy fàttaliku mooy Sëñ Abdou Lahad radiyallahu ta'ala déclaration bi mu fi defoon ci rajo bi fi nekkoon ci jamono yooya nga xam ne bu boobaa bu ñaari julli mosaa am bis bi murid yi julli ay musique la ñuy teg boobu benn rajo nekku fi woon xam naa gone yu ndaw yi duñ ko fàttaliku
waaye boobu bis bi nga xam ne ci la murid yi julli moom day mel ne dara xewut, ay musique la ñuy teg. bis ba nga xam ne ñeneen ci la ñuy julli nag ñu cay teg ay alxuraan ay nangam wane ne tey mooy bisu julli. àgg ci sax léeg-léeg ñuy téye ay communiqué, maanaam communiqué bi war a dem pour war na ñun julli wuñ tey suba la ñuy julli, ñun téye ko ba sëñ Abdoulaye defoon ci déclaration bu siiw bay wax naan bu kii xam nu mu ko waxoon ñu def ko ne rajo ba ca Mali. loolu daanaka fala mu di tàmbalee xalaat ne war nañu am seeni autonomie ci wàllu googu, seen organe bopp. fala tàmbalee ñu di ci xalaat ba mu juddu ba gis nañ léegi tey liñ fi am boo ko doon tudd day dana bari. waaye jàkka yi nga xam ne yoon wi am na ko fu nekk ci àdduna bi, ca jàkka ju ci nekk ku ne xam na ne mission bi bokk na ci mission jàkka mooy tasaare l'islam, waaye tasaare njàngaleem sëñ bi nga xam ne noonu la jàngalee l'islam. ca loolu mooy sàmm, bokk na ci liy sàmm culture bi, tàmbale ko ci jumaa ji ak liggéey bii nga xam ne Muxaddamatul Xidma mi ngi ko fay def, dem Njaareem, dem Masaalikul Jinaan, foo dem ci Sénégal ba ci bitim réew léegi jàkka yi jàkkay murid yi ni ñuy dundale maanaam xam-xam ci jàngaleem sëriñ bi, loolu luy gën a dëgëral souveraineté bi may wax la. waaye même boo xoolee ci jumtukaay yi xew léegi, mooy lu ñuy wax social media yi nga xam ne mooy réseaux sociaux yeeg, yaakaar naa ne fi ne murid yi teewaay biñ ci am bu ràññiku la fi mu ne nii, ndax yaakaar naa kuy xool compte yi ñu ci am bariwul ñu leen ci ëppalee compte. loolu bokk na ci lu am solo, ndax lépp lu nit wax tey lu juunu balaa ngoon ak gone dana jóg tontu la, tontu bu xam-xame. boo waxee dara ci guddi bu ñu xëyee dugg, maanaam bàyyeewuñ ko ñi nga xam ne dañoo bëgg a soppi suñu culture, bëgg ñoo jox yeneen pas-pas, bëgg ñoo ba léegi sax day mel ne maanaam wàññi na bu baax. balaa kenn ñu bari bala ñoo waxati dañ ko seet, ndax boo waxee ñi lay tontu dana am sax ñu cey jéggi dayoo di la xaw a sànni xeer, waaye ñu ci bari dañ lay tontu ci xam-xam boo xam ne day wuññi sag ñàkk xam-xam. kuy seetlu da nga gis ñu daan génn di wax ci yoon wi mel na ñuy wax xam-xam ak a tooñ, buñ leen tontoo rek seen wax wàññeeku. ndax da ngay wax dara ak gone génn dem indi ab téere ubbi ko di ko filmer ne yow lii nga wax sa sëriñ bi li mu wax lu wutee naag lii nga wax yow, wane sag ñàkk xam-xam. ba léegi loolu moom yooyu yëpp ci yi nga xam ne day tax souveraineté bi gën a dëgër. boo ci jógee ñëw ci daayira yi gis nañ taxawaay bi ñu am ci war a sàmm culture bi, maanaam njàngaleem sëriñ bi, tasaare ko. gis nañ fii ñu nekk Muxaddamatul Xidma li mu ci liggéey, am organe boo xam ne mi ngi jàllale lépp adduna bi di ko seetaan di ko déglu, nga xam ne tey day alxitaab al murid yi dafay xaw a imposer boppam, muy lu am solo ci wane jàngaleem sëriñ bi ba ñépp tey man cee am accès. boo xoolee li ci Hizbut Tarqiyyah kii Rawdu Rayaahiin di def, Hizbut Tarqiyyah di ko ci def, Al Wafa di ko ci def, Akademiyatul Minan di ko def, Qurratul Ayni di ko def, boo ko doon topp bari na. Sulamul Wusul, Hadaa'iqul Fadaa'il du jeex. ku nekk yaa ngi génne. nga gis loo xam ne mën nañ koo tudde marakis saqafiya, muy centre culturel, muy kër Sëñ Tuubaa yi. kër Sëñ Tuubaa yi taxawaay bi ñu am ci sàmm njàngaleem sëriñ bi, ci ñu fay def ay activité di fa waxtaane sëriñ bi, loolu lu am solo la. waaye yi may wax népp nag lu ci nekk dafa am solo, waaye lu ci nekk lu mat a dooleel la, lu mat a xool nañ koy orienté la, lu mat a xool la ca manqué nuñ koy mattale la, la ca war a mat a jubbanti ñu jubbanti ko. boo xoolee am na ay institution wala ay kenn yoo xam ne dañoo ëmb saqaafa, mooy bibliothèque yi, tàmbalee ko ci bibliothèque Cheikhul Khadim, kàggu yi, bibliothèque gu kër xasida yi. am beneen boo xam ne mi ngi ci yoon, muy bu sëñ Amdi Xadi di defar, nga xam ne lépp lu jëm ci alxuraan lay doon, kanzil kitaabu, ak yeneen kuréel yoo xam ne am nañu ay bibliothèque riche bii ci Daarul Minan. loolu lépp yu am solo la, ay muqawimaat la yoo xam ne day sàmm, day tax souveraineté boobu ñuy wax ci wàllu culture gën a dëgër. moo am ay kuréel yoo xam ne dañuy jàppale xam-xam
am na association mi am na association bu jiite muy association des écrivains murit mooy bindkat yi murit yi nekk ab kuréel boo xam ne loolu day gën a dimbalante soññeente di def ay exposition ñuy gën a xam téere yi di gën a tax ñiy bind ca kenn xamu leen nekk ci seen ruq feeñ waaw ndax am na ñoo xam ne ñu ngi bind waaye xamuñu fu kenn xamu leen mais lu mel association bi noonu di def ay exposition dana indi tax ñu xam leen loolu dana tax gën a dundal dana gën a xam-xam lu mel ne Fafocap ni ñuy dimbalee ñi nga xam ne dañoo bind bëgg mu génn loolu lu am solo la di tasaare xam-xam lu mel ne Touba ci kanam ñi ngi koy def di dimbale ay pour ñuy génne ay téere loolu lépp dañ koy wax ngir dafa doon lu bokk ci luy jëmmal yi ñuy waxtaane mooy moom gi ñu war a moom suñ bopp ci wàllu xam-xam wàllu culture loolu du doon ay wax rek mais ay jëf lay doon ba tax na mën nañoo lim yu bare bari am na ay groupe yoo xam ne ay dañ cay waxtaan ay think tank lañ koy wax ak yu demee noonu bari na am na buñ ci wax Murid Institute am na yeneen yu bari ba tax na daal lu yooyu yëpp mën nañ ne bokk na ci li gën a dëgëral suñu culture bi nga xam ne mi ngi jóge ci njàngaleem sëriñ bi ba tax na loolu dafa feeñ ci fépp léegi feeñ na ci col gi colu murit feeñ na ci waxiinu murit léegi am na waxiin yoo xam ne boo ko mosaan a wax ca dëkki taax yi dañ naan kii ab kaw la waaye léegi dëkki taax yi jël nañ ko fi ne koo mosaan a wax soxna si mu def ko xuloo lu tax nga may wax soxna si mais léegi ñëpp seeni soxna si lañ leen di wax loolu jeexital yar bi nekk ci waxiinu murit bu njëkk dañ ko daan ayibal xam nga murit danaan nelaw du wax faatu naan nelaw ak noppaloo yooyu nga dégg ñaa xolal ñoom ko seen sëriñ si dañ leen def yàlla ba jàpp ne duñu faatu ba jombaleen feet dañ naan day nelaw fekk xamuñu ne ay teggin la teggin yooyu murit yi yemale wuñ ko rek ci kilifa yi sa ndoom su ndaw sii sax da nga naan daa defaru waaw daa defaru yar boobu nga xam ne doone daa da ngay dem feneen dégg mag mu ne léegi naan damay def nangam yow fii moom sa doom ji sax bu ko defee say teggin moo la dul may ngay wax lam def waaye da nga naan daa defaru boo fu ne bu ne gone gi daa defaru rek ñëpp xam lañ bëgg a wax ci muy lu yiw waxin woowu fi mu ne dem na ba law am na ku ci bind ab téere sëñ Moodu Maamun Njaay bind ci ab téere ci waxin yooyu loolu dafa am solo loolu dañ ko war a xam xam ne lu ñu moom la ndax sëriñ bi da daan jubbante ay wax sëriñ bi da daan baat sax daa nga ko wax am leneen luñ ci jublu mu jàngal la ci leneen ba baat booba yow nga am noo koy jëfandikoo baat yi ñu doon wax nga xam ne yu ñu fi fekkoon la sëñ bi da cee def culture boppam ay fulla ay fayda yooyu yëpp da nga daan dégg bari na lu ngeen dégg ci nett na nangam lu ngeen koy waxee wana nangam lu muy tekki nangam lu ngeen ci jublu nga xam ne lam fi fekkoon loolu lay changer ndànk-ndànk joxaat ñi beneen culture bu positif boo xam ne bu am njariñ la loolu tax na foo dugg léegi marché boo dem am na fa loo xam ne dafay jëmmal culture murit ci wàllu col yeeg wàllu yu ñuy jaay ak wàllu yu ñuy jëfandikoo yooyu yëpp loolu yëpp di la am solo loo xam ne rek day wane ne souveraineté boobu wala moom sa bopp googu lu am jëmm la luñ mën a teg baaraam la waaye nag lu ñu war a mën a suuxat la lu ñu war a mën a jubbanti la ca mat a jubbanti kon li ñuy daaneele rek mooy wax ne wane nañ am solo culture ci boppam ak jeexit yim am wane nañ sëriñ bi moom siyaada boobu ñuy wax mooy moom sa bopp ci wàllu culture ni mu ko jëmmale ni mu ko jàngalee ni mu ci yare wane nañ it jeexit yi mu am liñ ko bëgg a liñ bëgg a daaneele wax ji rek mooy xëy na loo xam ne mën nañoo jàpp ne ay bu ko ba day tuddee ay tawsiyaat waaye ay xalaat yoo xam ne bu ñu ko defee dina gën a dooleel lii ñu doon waxtaane lii fi nekk dina ko gën a dooleel jàpp naa ne am aw gisiin wuñ tënk ci ni ñuy war a saytoo mbirum culture ci yoon wi mooy siyaasa saqaafiya boo xam ne mooy man di lëkkale kuréel yu bari yépp kenn ku nekk da ngay demal sa bopp di am say programme yi bopp waaye amul cadre boo xam ne fa la ñuy mën a coordonner lu baree bari ci loolu bu amoon dina bari na daayira yi fi ne daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci lycée yi ak université yi
bokkoon na ci yi ma waroon a tudd bi may tudd daayira yi ndax liggéey bu am solo la ñuy def foofu ci tasaare fa culture murit daayira bu nekk fi ne mooy am semaine culturelle mooy tànn ay thèmes yooyu yëpp bu amoon cadre boo xam ne yooyu dana di mën leen di jàppale ci thèmes yeeg nañ koy traité ak ña koy traité loolu dana doon lu am solo complémentarité dina mën a am ci diggante yooyu. waaye ñu gën a bàyyi xel ñaareelu mbir bi mooy suñu programme yi nga xam ne moom la ñuy jàngale daara yi ak école yi ñu fexe ba bàyyi xel lépp lu ñuy tëral base ba na nekk njàngaleem sëriñ bi bokk na ci liy sàmm culture bi sàmm nono li loolu dañ ciy war di ndax dafa am loo xam ne duñ ci noppi waxtu nekk da nga ciy war di dox loolu liggéey bi nga xam ne direction bi ci mujammaa bi mi ngi ciy def am na solo mooy xool programme yi nga xam ne amul njàngaleem sëriñ bi ca lañ fay jàngale sëriñ bi jàngale ko ñu fexe ba dugal ko ca biir loolu lu am solo la. waaye li nga xam ne it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la mooy suñ làkk wi nga xam ne am na lool taxawaay ci sàmm culture yoonu murit histoire yoonu murit njàngaleem yoonu murit jàpp naa ne li ci wolofal yi téye am na solo moo tax wolof bi fonk ko fexe ba di ko jàngale ndax xam-xam nit ki làkk wi nga xam ne ci la namp bu ca dee jàng loola day gën a gaaw ak xamam bari na ñoo xam li ñu xam ci yoon wi ci wolofal lañ ko xame wolofal boobu lu ne mën nañ ko cee def dafa daan sëñ Bay Jaxate radiyallahu anhu sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu sëñ Masamba Jaara Mbay ak ñeneen liñ fi liggéey ci wàllu ci jaarle ko ci wolofal yi ku ne xam na ne bokk na ci ñu baree bari yoonu géej gi ci bëgg fàllu lañ ko xame ci bëgg fàllu ci lañ ko xame ci jasaawu sakuru sëñ Musaa Ka bi nga xam ne moom la daan waaye donte nag daana ko neexal naar borom bu taaxam ma bëgg a dem war nga xeeñ ko fa naar ba taxaw lu neex la woon bëgg fàllu waaye ba léegi wolofal yi am na liggéey yu am solo yoo xam ne mën na ko cee def am na ñu ko ciy def mais loolu dañ ko war a valoriser war koo taxaw masalan am na ñoo xam ne liñ mën a bind ci wolof ci ca ñi ngi fi di ko def waaye loolu génnut sëñ Mor xam sa diine defe naa def na ab alfiya junniy way ci fiq sëñ Abdou Khadir Kebe ay taalif yu bari la def ci wolof sëñ Ahmadou Baas ay wolofal yu am solo sëñ Omar Kan ñoo xam ne am nañ ci xam-xam mën nañ leen a taalif loo sax ci lu ñu bëgg a jàngale lu ñu bëgg a tasaare ñu taalif leen ko tax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñëwee li taxoon mu doon way yim fi fekkoon muy wesar ngir way dafa gën a neex a mokkal waaw way nag boo ko mokkalee ci saw làkk far day gën a ci gone gi day gën a yomb kon yooyu yëpp jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la jàppale bindkat yi loolu lu am solo la te loolu Touba ci kanam Fafocap ñu ngi ci taxaw xam naa ne association bi danañ ci taxaw danañ fexe ba am ay fonds yu am solo di jàppale ñiy bind loolu dana baax waaw fexe ba am sax seeni jaayukaayu bopp seeni boutique yu bopp am seen ay distribution yi di defal seen bopp distribution maanaam mbir mi ngeen boole ci doole boole ci yàlla ca am na ñoo xam ne mën nañoo jàpp ci wàllu googu buñ ci jàppee dina baax xam naa li may daaneele rek mooy li ñu am it ci suñu patrimoine culturel bi nga xam ne matériel la ñu gën koo ñoŋal taxawu ko mooy jeexit yi nga xam ne sëñ bi da ko fee bàyyi yooyu yëpp barab yi nga xam ne barab yu ñuy ziyaare la loolu ci culture bi la bokk yi nga xam ne immatériel la am na jéego yu ci am lu mel ne màggal gi def nañ ko ci patrimoine culturel national ñi ngi bëgg mu nekk bokk ci bu universel bi UNESCO liste UNESCO bi loolu TURAS kuréel gu ñuy wax TURAS ñi ngi ciy liggéey bu am solo sëñ Maam Mor mi ci la bokk ci kuréel googu ku ñuy wax sëñ Xaadim Ngom ci ñi ko jiite la bokk ak musée bi ñu bëgg a taxawal sëñ Chérif Fanta Madi bu sëñ Fallu di ko taxawal yooyu yëpp ay yu am solo la ca gis nañ ne Cheikh Mouhamadou Mountakha orientation boobu la joxe boo gisee ab liggéeyam daf ko jëmale ci li ci ëpp da ko jëmale ci xam-xam ak waajal ak dimbule boroom xam-xam yi lim génne ci ay téere moo tax diggante bi nga xam ne
li fi soutenir ci ay thèse doctorat macha allah loolu sëñ Cheikh Faat ba def na ci ab gëstu muy lu am solo. kon loolu laa jàpp ne lu mat a taxaw la. jàpp naa ne organes yi nga xam ne ci wàllu presse la ñuy yëngu ci yoonu murit war nañoo am benn charte ab référentiel boo xam dañ koy bind ñu di ca bàyyi xel di ca tënku ngir dañoo am doole mën a jariñ lool waaye it mën nañoo laaj na encadrement bu baax ba message yi ñuy jàllale ak njàngale ma ñuy jàllale doon loo xam ne dana dëppoo njàngaleem sëñ bi. waaye kon souveraineté culturelle bi it bokk na ci li ma ciy daaneele mooy ñu aar ko ñoŋal ko segg ko ba lu ci bokkul duñ ko ci dugal ndax nag léegi danañ dem ba génne ci lu ci bokk dugal ci lu ci bokkul loolu it aar ko ci lu am solo lay doon. kon ñu ngi yemale foofu kàddu gi di ñaan suñu boroom lépp lu ñu fi wax ca muy lu baax yàlla ñu ci bindal tuyaaba ca boole nu ko lépp lu ñu fi njuum te yàlla nañu ko jéggal wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.